xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. noddukat bi ñu faat ba kanam tey jii la ñu war a atte ab imam ak ñaari frère am ci kanamu chambre criminelle ginnaaw bu ñu ñëwaatee ci ak meurtre bu doy waar lool. lu ëpp ñetti at ginnaaw mbir yi nga xam ne daan nañ xewoon la chambre criminelle de Thiès dina atte tey jii ci altine bu 8 juin mbirum meurtre mi nga xam ni mbirum atroce la de Bassirou Mbaye di ab noddukat bu nekk ca village bu naan Ndiéy situé près de Pire. drame bi nag mi ngi xewoon 4 octobre atum 2022 loolu yi mu daal di am ci ab polémique boo xam ne mi ngi amoon ci tabax bu ñu doon tabax benn jàkka ju yees. ci loolu bu ñu sukkandikoo ci l'observateur ba tey muy xam ne ni daan nañu amaloon ab enquête ki nga xam ne moo nekkoon dëkkat bi nekkoon trésorier bu boobule grande mosquée du village ñu koy wax Bassirou Mbaye dafa jëloon dogalub di jullee ci këram ginnaaw ba ngir daal di tabax li nga xam tamit moo di ab mosquée ginnaaw ay coow yu doxoon ci diggante waa jàkka ji. ci loolu yi mu ko doon def fu jàkkaarloo ak këram waaye ab différent bu dox ci digganteem ak ñi nga xam ne ay notable lañ ci dëkk bi buñ sukkandikoo ci ay témoignages yu bëree bëri ci loolu yi moo tax ab jàppante daal di am wala sax ñu commencé demal ay actes de sabotage daal di viser sonorisation de la mosquée aurait même été perpétré pour l'empêcher d'assurer correctement l'appel à la prière. Malgré l'autorisation de construire régulièrement délivrée par la commune de Pire, ancien trésorier bi ci boobu nag daal daan na heurté à une frange importante de la population opposée à son projet. Tension bi nag daal di culminer lorsque une expédition punitive a été menée sur le chantier par des villageois munis notamment des cisailles, des pelles et d'autres objets pris à partie et violemment agressés. Bassirou Mbaye ci boobu nag daal daan na jot ab coup ay coups yoo xam ni ñoo daal tax mu daal di génn àdduna ginnaaw ay gaañu-gaañu yu métti mu am biñ dalee ci kawam moom Bassirou Mbaye mii doon na jéem a dem ci kër benn mbokkam waaye lu jiitu mu fay àgg ci la daal di daanoo daal di génn àdduna. enquête da daan taxaw ñu daal di jàpp fukki nit ak benn ci loolu yi ñu nekk ay notable village ba wala fukki nit ak ñaar ci loolu yi imam bi daal ci bokk ak ñaari frère am waaye ci loolu yi ak porte parole bu chef de village bi ak doomam waaye ginnaaw ñetti at nag daal biñ leen téye ak léegi jamono ji ñu ngi leen war a àtte te ñu ngi ci àtte fukk ak benn ci ñoom ndax kenn ci ñoom ci boobu dafa génn àdduna ci atum 2023 kooku yi tamit doomam boo xam ne dafa dawoon sax moom tamit daan ne mujjee génn àdduna ginnaaw boo xam ne dafa lapp mort noyé au Mali loolu leen daan bind ci atum 2023 dañaan ngeen abonné activé la cloche notification te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.